présidentielle 2019 ba tey jii muy juróomi élection yu teg saa su ñu ñëwee Louga teraanga bu dem naa leen bii fekk kon montant nit waa Louga bu ma leen ko waxee ak bu ma leen ko waxee xam ngeen Louga bu mu féete ci man c'est-à-dire cofeel ak affection bu ma am ci dëkk bu tedd bii dëkk jàmbaar dëkk liggéey bi nga xam ne mooy Louga maa ngi nuyu kilifa diine dëkk bi yëpp ndax ku wax Louga nag wax diine maa ngi leen di ziar ñun ñëpp dellu di nga def waat seen taxawaay te jamono yi nga xam ne mbir mi métti woon na te di ñu ñaanal ak di leen encouragé mbokk Louga tey dañu dugg ci li ñu wooyee Pôle Yambour Bawol ñu dajale ñaari région Louga ak région Diourbel à l'image de tous les autres pôles muy pôle bu am solo xam ngeen pôle bu nekk rek dafa am benn meeting bu mag buñ koy def ci pôle bi bu soobee yàlla gannaaw ëllëg ci dimanche dañuy def meeting ba ci Mbacké te xam naa ni lu bëri ci yéen dinañ ko teewee si incha allah waaye jaar bi ñu jaar Louga gannaaw bu ma confirmé ni le défi des caravanes sans être catégorie laitière waaye dafa mel ni Louga teg bi ne défi caravane je suis félicité toute la jeunesse de Louga je suis félicité mag ñi ak jigéen ñi waaye je suis félicité également toute la coordination toutes les coordinations réunies sections yi cellules yi parce que Pastef est un parti organisé éculé mais surtout un parti boo xam ne dafa ancrage au plus profond de la société sénégalaise. waaye donte meeting bi Mbacké lay am danaa di ci ñetti poñ rek yu gàtt yoo xam ne mën nga ko bañ a wax fii ci Louga benn bi ci njëkk mooy lu jëm ci immigration ndax Louga dafa bokk ci dëkk yoo xam ne dañ ko ràññee ci une forte population d'émigrés ay nit ñu jàmbaar ñu am fulla ñu am jom génn réew pour dem dans seen doole te lu am suba ngoon ñu ngi koy séddoo waa réew mi ñu profité di rendre leen hommage au-delà des émigrés de Louga à tous les émigrés du Sénégal nga xam ne bu woon ñoom boo moytuwul nga mu suuf bu yàgg ndax les transferts yi nga xam ne émigré dañ koy def ñu ne léegi war naa ëpp 1500 milliards transfert yooyu mooy boucher le trou social boo xam ne l'échec des politiques publiques de 1960 maintenant créé na ko fii ba ménage yu bëri aussi bien en zone urbaine qu'en zone rurale boo moytu suñu woon émigré yi ñu añee dañuy leer yàlla li ñu sax moom ci boppam moo njëkkale tasaaroo leen ci kaw suuf ngir dem fàggu wërsëg